mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen di ñaan ngeen abonné ci seen bii di Touba Actu officiel HD nga xam ne vidéo bu njëkk a dugal nga gis ko tey commentaire te partage tey j'aime jërëjëf. lay àdduna du dara looloo tiitaru xutba bi bind muy leer fii ci aaya alquran ak yi njàngal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi daa mas di dox ci mbeddi madinatul munawwar am mbooloo wër ko ànd ak moom ngir bëgg buñ ko bëggoon mu dox ba gis benn bëy wu ndaw wu dee boo xam ne nëb na ba nopp ba tàmbali dagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxal leen ko ne bëy bii kan moo ko bëgg ci yéen ne lii kan moo ko bëgg ci yéen ne lii kan moo ko bëgg ci yéen day mel ni saxaaba yépp dañoo tontu ne ko lii kay nee na buñ ko doon jaay sax warta mën a jar ab dërëm wala mutu ko mu ne lii kay bu doon dund sax ñun bëgguñu ko bu doon dund sax ñun bëgguñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lépp pourtant de bëgg ngeen loo xam ne bay bii moo ko gën a kawe ñu ne ko mel dañ ne ko loolu mooy lan mu ne àdduna bii de maa ngi wax ne àdduna bii ngeen bëgg moo bay wu deewu na bii moo gën a kawe àdduna fa yàlla kon àdduna mu dara amul solo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii la leen leeral waaye bu ñu jógee foofu ñu benn ci beneen aaya boo xam ne yàlla mi nga xam ne moo bind àdduna bind ñu moo ñu ko leeral mu ngi wax ne yéen ñi nga xam ne gëm leen xam leen ne dund ak àdduna gi innamal xayaatu dunya laibun wa lahu baat bi nag ñaari fo lay laib mooy am fo wa lahu akuk fo waaye bu ñu ko bëggee leeral daa am ñaari baat yi nga xam ne fii wuute nañ am fii mooy laib mu ngi mel ne ki nekk ci terrain bi di football kooku moo am na maîtrise boo xam nan lay jëlee bal bi di ko paas moromam ñu ngi koy paas nan lay def it wax ko koo xam ne dugal kooku moom xam nga am na maîtrise waaye di toog ci télé bi équipe am di football day gis ko xam ne ab occasion day am wéqub tànkam xam nga bi mu wéqu tànkam moom xelam nekkul fi mooy lan mooy la muy seetaan fab bi na ko mooy laxaw mooy kan ñaar yëpp ay folo waaye kay fo moom naam mu ngi fo waaye ànd naa kom xela waaye léeg-léeg yow ñu koy seetaan di nga dem bu doo ànd teg sa xel moo tax yàlla ne innamal xayaatu dunya laibu wa lahu wala ngay seetaanu mbër bi moom mu ngi xool nan la koy caxabale nan la koy daane nañ la ene timit waaye yow mi nga xam da nga koo supporté ba léeg-léeg mën ngay mbëkk dara léeg-léeg mën ngay songu nit te doo yëg ne sax maa ngi songu nit keroog damay seetaan mag si Sénégal bi di ko seetaan mu action bi may wéq sama tànk sax man teyituma ko waaye fekk na boobu moom lëx bu nekk na fi nga xam ne moom fàbbeeku naa waaye wute nag te nekk Qatar sama wéq bi nekk Njob lan la ko mën a jëriñ mooy loolu mooy dund àdduna léeg-léeg nit ñi fab bi ko boo xam ne léeg-léeg jàpp ne àdduna du fi jóge moo tax yàlla ne innamal xayaatu dunya laibu wa lahu wa zinatu wa tafaaxurun baynakum wa takaasun fil amwali wal awlaadi nee na àdduna de laxu ak laxib la waaye akub taar waaye akub ëpplante ñii ëpplante rek kii naan maa la ëpp alal maa la ëpp ay bien maa la ëpp nangam maa la ëppi doom yàlla de nee na loolu rek lañ fi nekkante boo jàngee alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqaabir kalla sawfa taalamoon mooy nit ñoom dañ fiy nekk di ëpplante rek di xëy di ëpplante rek ba xëy siyaare ji bàmmeel yàlla ne ay buñ fa àggee dinañ xam moo tax yàlla misaal ko ci aaya ba léegi mu ngi mel ni ki nga xam ne daa ji ab toolam tool bi naat lool mu roose ko ba tool bi rafet lool mu produire ko def engrais bi yëpp waaye mu xëy rek lu mel ni safara jaar fa wala aw maral woo xam ne lépp day xëy dee ba mel ni dara mosuwaa des yàlla noonu la misaale àdduna waaye ñi nga xam ne dañ fee nekkoon jàpp ne àdduna kër la yàlla nee na bu ñu àggee àllaaxira dañu xam ne azabun shadid mbugal mu tar mu leen fi xaar waaye nag yàlla ci yërmande daa jeexale aaya bi ne wa maxfiratun yàlla di am na yërmande wa ridwaanu ak ngërëm daal tegaan wa mal xayaatu dunya illa mataahul xurur nee na neex àdduna de lu ndaw a ndaw la neex àdduna lu ndaw a ndaw la ndax boo demee ci sóotul Kahf bi yàlla di leeral nit ñi daa mel ni yàlla ñëpp dañoo ñëw ci yawmal xiyaam yàlla di leen laaj àdduna ñaar at ngeen fa def ki njëkk a tontu dana ko fukki fan lañ fa def ñu ne daal illa bistum déedéet kii dana ko ñaar yàlla dañ leen ñaar at ngeen fa def mu ne ko ñun de àdduna ñu ngi ko def fukki fan mel ni waa penc yëpp dañ koo xoolaat ne kii daal dëgg-dëgg àndut ak am xelam nee na àdduna fukki fan lañ ko def bu fekkoon ne ñaa jàkka yi ñu tontu kii dañ nañ àdduna ñii dañ fa dund nañ fa 40 ans ñii dund nañ fa 50 ñii nangam waaye penc ma yëpp dañ ko xool ne ko dëgg-dëgg yow yaa tàggu loxo ne ko yàlla daal ne in labistum illa yawma àdduna amuñu fa lu dul benn fan ne àdduna yàlla daal àdduna ki amoon 80 ans ki am 40 ans ñoom ñëpp dañoo am tontu ne ko yàlla àdduna ñu amuñu fa lu dul benn fan àdduna benn fan la
fi ne la nga reere woon bii la muy neex neex yëgatoo cafka ga li nga ndékkee tey sax xamatoo cafka ga kon li ngay dëgmal ni añ bi nga dëgmal doo nga mën a xam boo koy tàmbali rek sax waaye bu ko fay jàll moom xamatoo moo tax adduna moom lépp benn fan moom illa bisum illa yawma dañ ne ko ñun daal adduna amuñu fi lu dul benn fan kon nag li nga xam ne benn fan lañ fay am jërut nit di yàq ak dundam wala di ko jaayee adduna moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne adduna day bu fekkoon ne adduna dañ koo peese fa yàlla adduna dañoo teg ci benn kifa bi ci balance bi adduna lépp adduna nag waxuma Sénégal adduna lépp la continent yëpp ngay boole teg ko ci benn bëstul wala benn balance jël laafu yoo teg ko ci benn balance yàlla moo doon peese adduna balance yàlla nag mu toll moo ko xam nee na laafu yooyu moo gën a diis adduna fa yàlla loolu muy tegtal mooy adduna kon amul solo ci yàlla kilifa gu baax daan ko sëñ Saliou rahmatullah alayhi daan wax ne adduna amul solo waaye adduna am na solo amul solo mooy jëru fee jàpp ne rek da ngay fi sax di dem déedéet am na solo waaye ndax ëllëg sa texe ak sa mucc ci adduna nga ko mën a jëlee am na solo ci wet gii boo ko jëlee waaye amul solo ci wet gii boo ko jëlee ndax loo bari le bari ak loo fi am lu mu bari bien lu mu bari fi lay des moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nit bu faatoo ñett ñoo koy topp li ci des lépp ñëpp dañ koy topp waaye adduna day récupérer waat ñaar yi wala day récupérer ñett yi bàyyi ko benn yi mu ne nit bu faatoo ñett a koy topp ay doom dañ koy topp ay xarit dañ koy topp ay soppe dañ koy topp alalam da koy topp nee na buñ demee ba sangu ko jëndal ko càngaay fay gaskat ya alal ne conseiller barani man fii laa mën a yem mënumatuma jàll de néew bi man adduna li jël alal ji moom nanguwaat soppe yi moom gàddu teg seeni mbagg yi àggul dugal ci pax mi suul ñaanal adduna récupéré waat xarit na ñun fii lañ mën a yem adduna jëlaat wàllam mbokk yi ndax da ngay xaritoo ko xarit net yi sama xarit la de kii moom léegi mooy sama xarit mu daal di jël na la oto bii kaay ma jox la oto bii ma may la ko oto bii jëlal ma may la ko oto bii sama xaritu démb ba jëlaa ko nangoo jox ko sama xarit tey bi est-ce que boobu nit doon na ko téyel sa alal da ngay xam ne bu meroog yow da koy téyewaat mooy adduna noonu la mel adduna boo amee kattan doon xale bu góor man lépp adduna day ànd ak yow waaye nga dox tuuti sa kattan tam li ruus tuuti nga dox ba la nga mënoon mënatoo ko am na ñoo xam ne mënoon nañoo xëy daw fii ba Jurbel ñëwaat wala yorob gopp di landangu ba une heure jot ñu ñëw añ gonduwaat ay tey boo ne la woon leen doxal ma fii ba ngaaj yaakaar naa tey di nga fi dem Jurbel ñëwaat de am na ñoo xam nañ ko fii mooy adduna nangu na seen kàttan récupéré des na ko kon adduna jërul kenn ci yàq sa adduna déedéet kon lañ lay war a def mooy adduna ñu def ko ab yóbbal lañ koy war a def mooy jaamoo fi suñ borom ba ëllëg buñ dajeek moom duñ yéex a xettali ko duñ bëgg a tàggoog adduna ki bëgg adduna dëgg buy dee dañuy fekk ruugi muy xëccu adduna di ko xëccoog moom moo tax dee ga di metti moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko fekkee mu toog ci ak basan gu doyadi tëdd boo ko buñ ko doon misaal ñu ne daa tëdd ci ab néegum ñax boo xam ne ngooña fa nekk mu tëdd ba yaram yu marqué Seydina Omar ñëw gis ko daal di jooy ndax dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow mi yàlla yónni nga gënal ko ci kaw suuf ñàkk ba tax ngay tëdd fii te ngaa ñaan yàlla defal la ay palais nga xam ne ku la soxlaati balaa laa gis day jaar ci ay escalier doo ko laa mën a gis lu tax doo ñaan yàlla mu defal la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xamoon li ko yàlla jàngal daal ne ko siggit xool ne ko man luy sama yoon ci àdduna mu ngi mel ne man may tukki jaar ci ab dëkk noppalu fa war faa escale di jàllat est-ce que dama fay ñëw jënd fa kër tabax ko fa te dama fi escale doom loolu nit ko am xel du ko def nit moom ab dëkk boo fa ne escale doon te feneen nga fa escale doo fa dem di fa tabax kër wala fay jënd kër da ngay dem mooy dugg ci oto luye fa bu sa heure ba ngay war a jàll jot nga jàll yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man lan mooy sama yoon ci àdduna comme dama fay jaar di tukki rek jàll kon li ñu war a jàng ci lii ñun ñëpp nañ xamaat ne àdduna du kër ñu waajale ko ëllëg yawmal xiyaamatul akbar moo tax suñu borom di wax ci alquran ci suuratu naazi'aat mu ne fa amma man taqa wa athara alxayaata aldunya fa inna aljahima hiya alma'wa ki nga xam ne de beew na nga xam ne àdduna gënal na ko àllaaxira kooku de xam na ne fan mooy këram mooy safara moo doon këram yàlla na ci yàlla musal waaye mu tegaat ci wa amma man xaafa maqaama rabbihi
ki nga xam ne ragal na borom wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa mooy mu doyadal bakkanam mooy bakkan lu neex la lay woo mu sedd jàkk ji ne as-salaatu xayru min an-nawmi ku ne xam ne jóg fajar nelawu fajar ñépp ko bëgg as-salaatu xayru min an-nawmi nga mën a ne feqet sa mbàjj dem wuyu gi yàlla ku ne xam ne loolu wuute na ak bakkan ñu ne la lii yàlla da koy tere nga mën koo mus yépp ngir la wa amma man xaafa maqaama rabbi suñ boobu bee wa naha nafsan la fa inna al jannata hiya al ma'wa yàlla de nee na kooku aljanna mooy safkaayam yàlla nañ ci yàlla boole kon ñun ñëpp nañ bàyyi war xel ne àdduna lu ndaw a ndaw la loo xam ne comme yonente bi nee na àdduna ñi rek a fi nekk li nga sol mu rab li nga lekk mu rees li nga dëkke mu rab loolu rek nga fi am waaye leneen lu fi des lépp bagage yi jàmbur te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na noonu xaa nit ñi duñ la gën a sa bopp loo mën a investir ak lu mu mën a bar néeg bu ne xandang yaatu lalu duubul mat la duubul lii nga taal sa ventilo taal sa clim lépp naam waaye xam na da nga am beneen kër boo war a jëm mooy xam ne buñ la koy dugal gars yi dañuy sawar ci yor la ci mooy bàmmeel boo xam ne yaakaar naa yaatuwaay bi ay centimètres yu ndaw la ñu bës la ca dugal la ca waaye nag la koy yaatal la koy leeral mooy leen mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala te yàlla gënal la àdduna waaye bu kenn dox sa digganteeg àdduna ndax sahabatul kiram kat déggoon nañ jàngale bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Mus'ab ibn Umayr ab sahaaba la woon bokkoon ci xale yi gënoon a rafet ci madinatul munawwara ay parents ëppoon fa xaalis mu rafet ba nga xam ne bu ma saana parfum wu génn rek xale yi jigéen yëpp a koy xool mu dégg woote yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di tuub daal di bàyyi lépp bàyyi abandonné ko yaayam ñëpp ne dootuñu la ko defal dara waaye mu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na tumuranke ba keroog bi muy faatu yére ya doy waar goo xam ne boo sàngee bopp bi tànk yi di feeñ boo sàngee tànk yi bopp bi di feeñ ngir yére yu xaw a doy de ngir lan waaye moo taxit waaye aaya daal di wàcc ci moom ngir lan ngir lim jaaye woon àllaaxira jënde ko àdduna moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax na ku jaayee àdduna jënde ko lëndëm di ko yox man baaxa nuuran bi duja fa sa yandamu nee na képp koo xam ne jaay nga ak leer jënde ko lëndëm ba léegi di nga ko rëccu lan mooy leer àllaaxira moo du leer àdduna moo di lëndëm yàlla nañu yàlla dimbale yàlla nañu yàlla jéggal yàlla nañu yàlla def li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaana wala tajamali dunya akbara hammina yonent bi daana ko ñaan lu bari yàlla boo def ay dund duñ suñ jubluwaay ndax wala ak keesa nga ne di ma romb ne ab oto ñu sëf xoolu keesu néew ni mu ñaawe rek maam mboolem lu aju ci dee rek dafa ragu mboolem lu aju ci dee dafa ragu moo tax Sëñ Tuubaa nee na ku la gën a jege yàlla rek nit ñi noonu la koy gën a ragale nee na ku la gën a jege yàlla rek noonu la ko nit ñi di ragale moo tax nañ góorgóorlu bu baax di wax ne nit lu mu góorgóorlu rek xeeme ma ko rabbana atina ñaari ñaan yi rek moo fi nekk rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi l axirati min xalaaq mooy yàlla may ma àdduna may bien may kër may nangam li ci des sama yónni ko léeg-léeg nga di ko naan na ma yàlla may àdduna rek li ci des moom bu ma yàlla lakkee sax baax na ma ne ko wallahi da ngaa gis gur safara rek waaye ñaan gi gën mooy kan mooy rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaban naar yàlla na ko yàlla defal àdduna ci àdduna may ñu fi lu baax ndax yow dong yaa xam lu baax àllaaxira may ñu fa lu baax ndax yaa xam lu baax donc nga fegal ñu safara yàlla nañu ci yàlla boole. Salaamaaleykum wa rahmatulah alhamdulillah.